ni Sénégal la mel noonu ñoom dañu xaw tuuti duñu janoog yow mu ko wax ak yow waaw dañu lay gannaaw waaw toujours nag noonu la ñuy def waaw moo tax bu ñu nee croyant la ñu kenn du ko gëm waaw kenn du ko gëm ndax Serigne Babacar nee na même yàlla seen bakkan la ñuy topp ci yàlla waaye yàlla ci boppam duñ ko topp waaw teetal loolu te lu jafe la nit xàmme ko xam ni yow mii sa bakkan nga topp ci sa sëriñ mais toppaloo sa sëriñ wala sa bakkan nga topp ci yàlla waaye toppaloo yàlla waaw loolu lu jafe xàmme la waaw loolu lu jafe xàmme la moo tax daan na wax ni nee na seytaane li mu dajale ci yool ne kenn xamul na mu toll séddale na ci doomam yi ba ñu doyal li ci des xamul nu mu koy def xam nga fu mu ko jële ci nit ñi naan aoudu billahi min asheytaani rajim te ñoom ñoo yàqal seen bopp ba noppi di ko jiñ seytaane seytaane jël seen yoon mu jeex tàkk seetal loolu te moo am nag waaw moo tax góor gi daan wax ni su fekkee ni yow ki lay yàqal xaftaanu basin lay sol comme yow dafay tuuroo lit ko lañ comme yow dafay suuroo cuuraayu màkk comme yow nee na te yor yor lay jóg comme yow nee na nga wàcc fekk kooka dem ni seytaane yaa ma tooñ ne yàlla jël sa yoolu yépp jox ko seytaane dara nga ci waaw pexe amu ci moo tax bu yàggul daje nañ ci daje bu rëy ca Rome maanaa laïc yi athée yi religieuse yi ñépp daje nañu ni dañu bëgg nag dëgg-dëgg jéem a relativiser l'importance de Lucifer maanaam dañu bëgg daal wane ni ndeke Iblis demewul noonu waaw waaye fekk na nun problème bi posé nañ ko boobaak ren juróom fukki at la waaw boobaak ren juróom fukki at la maa wax Serigne Aline Gueye ni ko bu la Iblis gane si woon nooy def mu ni ma fàtt ko waaw ma fàtt ko ndax ñett rek laa koy tere bu ko defee dootuma mën a lor sama sajaat sama kurus ak pot bi may naane waaw waaw yi ñett daal dinaa ko nëbb ba du ko gis waaye danaa ko ganale ba xolam sedd nag wallaay pour wax la ni Iblis dangereux wul nit moo dangereux waaw parce que tant que nit collaboré wul ak Iblis du man dara du man dara moo tax nit ci boppam moo dangereux looloo tax yàlla bëgg jële yonent bi ci jikko mbokkam yi nag jéem a def ci moom jikko xaqiqa parce que jikko xaqiqa moo am solo te it mooy mën a saxal sa autonomie bala ngaa dugg ci communauté bi sinon jaru ko parce que bu fekkee loo sonn ci jaamu yàlla itam am na lu dox sa diggante ak yàlla jaru ko nag loolu mooy li nga xam ni moo nekk ñoom problème bu ñu posé fekk na fii ci suñu daara ju ñàkk fayda ji ñun posé nañ ko il y a une 50aine d'années yàlla xam na ko waaw pour wax la ni mag ñu nekkaloon du ñu ne magu caaxaan mukk te it boolewuñ ko bëgg àdduna nag waaw ndax ñaar yi sëñ Babacar doon wax yépp ñoom mucc nañ ci dërëm ak daraja waaw ñoom mucc nañ ci wax dëgg yàlla